juum moo yor nganeel moo làqtikoom moo bind lépp te moo ko moom bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah salaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala amma ba'd assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. kon mi ngi kontaan loo bépp jullit ñu dajee ci barab bu mel nii ci benn néeg ci néegi borom bi subhaanahu wa ta'ala pour ñu nafar benn bunt ci suñu diine. loolu jamono ju nekk war naa bokk ci ittey jullit bi. kon tey bunt bi nga xam ne moom lañ war a jàngat nafar ko bu baax mooy sabaatul mu'min ala dawi qissati ashaabul uxduud. jullit nan la war a amee ak sax ak dëgër ci bépp mbir moo xamante ne si gaar na ko rawatina lu aju ci wàllu pas-pasam. ñu jël nag qissatu ashaabul uxduud def ko muy misaal mi nga xam ne lépp ci jàngat bi ca lay jëm. ki ñu ko war a jàngatal fadilatu cheikh Ibrahim Khalil Nuux xafisahullah moo ñu war a jàngatal bind boobu. kon ñu ngi leeralal mbokk yi na leen ñi nga xamante ne si ñu ngi déglu ne bind bi mi ngi jàll ci rajo boobu ñuy wax leeral FM te mu nekk fële ca Louga. kon képp koo xam ne yaa ngi koy jàpp mën nga ko ci mutaaba insha allahu mi ngi jàll. ñi ngi ci ànd ak suñu mbokki jullit ñële nekk France ñu leen di wax waa Met ñoom itamit mi ngi jàll ci net bi insha allah. kon yooyu yëpp ay jumtuwaay la yoo xamante ne si jullit ñi mën nañ ko cee mutaaba. kon fadilatu cheikh falyatafaddal mashkuran majuran insha allah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aaqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah waliyu salihin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. amma ba'd. assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. maa ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp ak bokki jullit yi nuy dégg ak fu ñu mën a nekk. di leen ndokkeel sunu bopp ci weer wu màgg wi nu nekk shahru ramadaanil mubaarak. di sant yàlla ci may gim nu may nu fekke ko. mu may nu itam nu tal ko. mu defal du tawfiq itam nu am pas-pasu woor ko ak taxawe ko ak def li ñu ci yàlla jàpp ndal ci ay jaamu yàlla na ko yàlla nangu. bindu tey bi ni ko Oustaz Moussa waxe mi ngi jëm ci sabaatul mu'mini alal xaq ala dawi qissati ashaabil uxduud. sax goo xam ne ci gëm yàlla
dana ko sax ci dëgg sax ko ci diine ñu jël ci nag misaal ci asxaabul uxdud xisatu asxaabil uxdud muy nettali boobu asxaabul uxdud di firi boroom pax ya uxdud ay pax lay firi ay ngaarew yu ñu gas mi ngi bokk ci xissa yi alxuraan di nettali te nettali ga boroom bi tabaaraka wa taala bokk na ca lam ca jublu nu mën caa jànge ba mën a sax li mu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nahnu naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak dañ la nettali ci xibaar yi yonent yi jiitu woon nettali goo xam ne lañ ca jublu mooy saxal dëgëral sab xol muy as-sabaat xiste yi ci alxuraan yépp loolu lañ ciy jànge xista boobu di xistatu ashaabul uxdud nag ay njàngale ak i fàttali ak i waar yu bari mi ngi ci xista bi suñu boroom tabaraka wa taala tudd na ko ci njalbeenug suratul buruj la wax ne bismillahi arrahmani irrahim wassamaa'i zaati alburuj walyawmi almaw'ud wa shaahidin wa mashuud suñu boroom dafa jiital ñetti giñ ci asamaan yi nga xam ne dafa yor ay buruj te mooy fii biddiw yeeg weer weeg jant beeg yooyu yépp fi ñu leen traceel ñu di fa jaar kullun fii falakin yasbaxuun seen aflaak yooyu mooy seen buruj yooyu mu ne mi ngi giñ itam ca bis ba nga xam ne bis bu ñu dige la mu yowmal xiyaam mi ngi giñ ci aji seede ak ku ñuy seede loolu boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari bokk na ci ñu ne shahid ñu ne mooy yowmul jumaa mashhud ñu ne mooy yowmu arafa waaye li gën a matale daal li ci Seex Abdurahmaan wax as-Saadi mooy kenn ku nekk shahid nga mashhud nga am na loo seede am na lu ñu la seedal li muy gis nag mooy xutila asxaabul uxdud nee na boroom pax ya muy ña gasoon pax ya bokkul ak ñañ ko gasaloon waaye ña gasoon pax ya ngir di ca mbugal ñi gëm yàlla ñooñu la suñu boroom ne toskare nañu alko nañu xutila asxaabul uxdud pax ya nag du paxi kese moo tax mu firil la pax ya la ne annaari zaatil waquud nee na pax yooyee safara moo ca nekk sawara wu ñu xamb sawara bu ñu ko xambulit day gaaw a fay waaye sawara woo xam ne am na matt mu doy muñ koy xambe muy tàkk dañoo gas pax ya ba noppi taal ko taal yu yànji di woo nag ñooñu gëm yàlla di leen weddiloo yàlla ku nanguwul a weddi ñu bëmax la ci biir pax moomu ñoom ñépp nag ñu ñëw wër pax ya di seetaan moo tax borom bi ne iz hum alayha qu'ud ñoom ñépp dañoo ñëw toog ku ne jël place di seetaan nit ñi ñuy bëmax ci biir borom bi ne wa hum ala ma yaf'aluuna bil mu'miniina suhuud ñoom lañu doon def ñi gëm yàlla ñoom ñépp ñi ngi ko doon teewe ñi ngi ko doon fekke dañ ko wooteel defe ko itam ci place publique te wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid suñ boroom ne amul dara lu ñu leen mere lu ñu def
duñ leen sanctionné lu dul ne ñoom dañoo gëm suñu boroom tabaraka wa taala gëm yàlla seen tooñ jëpp dal ci ñoom liñ tuddee tooñ ñoom mooy gëm gi ñii gëm yàlla wéetal yàlla gëmuñu kookee di woote woo nguur di woote woo cëru suñu boroom tabaraka wa taala alladi lahu mulku samawati wal ard buur boobu nga xam ne moom nguurub asamaan ak suuf wallahu ala kulli shay'in shahid suñ boroom ne moom teewe na lépp loolee ñu doon def lépp suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi koy xam mi ngi koy fekke yàlla umpalewul dara mu ne inna alladina fatanu almuminina walmuminat ñi nga xam ne doon nañ fitnaal ñi gëm yàlla ñu góor ñi ak ñu gëm yàlla ñu jigéen ñi ndax mbooloo mañ ca doon dugal ay góor ak ci jigéen la ku gëm yàlla rek summa lam yatuubu mu ne topp nag tuubuñu yi gis kon tuub ni mu amee solo lu waaye def lu mu rëy rëy bu tuubee tuub gu sell te dëggu borom bi mën naa nangu ak tuubam waaye bu ñu tuubul nag mu ne fa lahum azaabu jahannam wa lahum azaabul xariq danañ tabbi safara bu ëllëgee kon aaya yooyu ci njëlbeenu suratul buruj moo junju xissa boobu xissatu ashaabil uxdud ama leeralu xissa bi dëgg nag dikk na ci xadis boo xam ne ñëw na ci saxiixu muslim yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne kaana malikun fi man kaana xablakum mu ne am na buur bu fi nekkoon ci lu leen jiitu yéen jullit ñi yéen xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu muy ñëw moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na am na buur bu masoone ne ci jamono wa kaana lahu shaaxir nee na buur bi nag dafa amoon ab jibar bu ko daan jibaral gën a nguur yi teguwul ci gëm yàlla yépp foo leen fekk ci ay jibar lañuy sukkandiku ba ci suñ nguur yi léegi yi sax mu ne ba nga xamee ne jibar ba nag dem na ba màggat mu wax buur bi ne ko léegi day mag laa dama bëggoon nga yabalal ma ndaw loo xam ne dama koy jàngal njibar gi ndax su ma fi nekkul moom mu mën ko continuer buur bi daldi koy yabalal benn ndaw benn xale bu góor jibar bi di ko jàngal njibar mu cay xëy ak a gont di dem fa moom waaye su daan dem nag ci yoon bi muy jaar am na ab labbe bu muy romb labbe ba moom booba ñu ngi ci diine ju wér di jaamu yàlla di wax itam wax joo xam ne ju dëggu la lu bàyyi ko ci suñu boroom tabaraka wa taala la booba diine jooja kenn jéngalu ko xale ba toog di déglu la labbe bi wax la muy wax yéem ko lool bu ca dégloo ba déglu la muy déglu doo ko continuer nag dem ca jibar ba di def noonu rek su ñëwee ci jibar bi nag jabar bi daf koy dóor di ko wax ne ñëwoo ci waxtu wi nga waroon a ñëw mu jàmbat ko labbe bi ne ko man kat bëgg na maa toog di déglu waaye ki ñu may yebal may dem ci moom su ma yeexee yegg daf may fitnal labbe bi ne ko soo dematee ci jibar bi nee ko rek suñ waa kër ñoo ma téye woon moo tax ma yéex a ñëw xabasani ahli bu ma taa wàññi koo ca jibar ba itam day jaaraat ci labbe bi buy dem dana fa jaar déglu bu wàññi koo dana fa jaar déglu su ko defee kon seen waa kër itam di ko wax ne guddee nga jabar bi da koy wax naaje nga xëy si bu wàccee itam seen waa kër ne ko guddee nga
yegsi mu ne ko seen waa kër bu ñu la waxee guddee ngaa yegsi nee leen jibar ba moomu fa téye woon rek mu ne bi mu nekkee ji melokaan boobu nag di bàggante di dem ci jibar bi waaye di romb labbe bi di déglu benn bis nag am benn mala bu mag bu génn boo xam ne baare na yoon wi kenn ñemewut a jaar foofa xale bi nag ne tey daal danaa seet ba xam jibar bi ak labbe bi kan la ci mbiram gën al yawma a'lam as-saaxir afdal amir rahib danaa xam jibar bee gën wala labbe bee gën ne mu daal di jël aw xeer ne allahumma in kaana amru raaxibi ahabbu ilayka min amri shaaxir faqtul haadihi daabba mu jël aw xeer ne yàlla suñu boroom su fekkee mbirum labbe bi moom nga gën a sopp moo la gënal mbirum jibar bi maa ngi lay ñaan nga rey mala bi ba nit ñi mën a doxi seeni soxla mu daal koy sànni mala ba rek mala ba daldi dee nit ñi daldi jàll mu daldi dikk ci labbe bi nettali ko loolu mu def ak li mu wax labbe bi ne ko sama doom yow de léegi yaa ma gën ginnaaw sa mbir yàgg na foofu nga ñaan yàlla dogu yàlla defal la li nga ñaan yow kon yaa ma gën a kawe waaye nag na nga xam ne danañ la nattu buñ la nattoo nag bu ma feeñal xale bi yàlla may ko muy wéral ñu muuma ak ñu feebar wàññiku di faj nit ñi ci mboolem jàngoro yi leen dal ba am kenn ci ñoo xam ne ñii toog ak buur bi la fekk moom dafa silmaxa woon dafa gumba bi mu déggee ne am na xale boo xam ne day faj ay jàngoro mu daldi dajale ay neexal yu bari ay cadeau yu bari daldi ñëw ci xale bi ne ko lii ma àndaale lépp yaa ko moom su fekkee faj nga ma xale bi ne ko man duma faj kenn yàlla mooy faj inni laa ushfi ahadan innama yasfi llah azza wa jal soo gëmee yàlla daal wéetal ko bàyyi bokkaale gi nga ne ma ñaan yàlla mu wéral la loolu noonu rek la demee waa ji daldi gëm yàlla yàlla daldi saafara bëtam yu muur yooyu mu daldi ñëwaat ci jotaayu buur bi nag toog buur bi xool ko gis muy gis léegi te bi mu fiy jógee gisul woon mu ne ko waa yow lu delloo ci sa gis bi mu ne ko sama boroom yàlla mu ne ko yow da ngaa am beneen yàlla budul man waa ji ne ko waaw rabbi wa rabbuka allah sama boroom di sa boroom mooy yàlla mu daldi koy jàpp di ko mbugal di ko sonal ba mu wane xale bi nga xam ne moom moo ko woo ci ngëb yàlla ñu daldi andi xale bi moom itam buur bi ne ko yow sama doom sa njibar gi léegi jàng nga jibar ba sa njibar gi egsi na fii léegi loo xam ne da ngay faj ñu muuma ñeeg boroom cër yi wàññiku rek di def nangam sa njibar gi daal léegi kon daa mel ne mokk na ndax mu mokk yabaloon di ku ko jàngaloo xale bi ne ko laa usfi ahadan man fajuma kenn innama yasfi llah azza wa jal yàlla mooy faj moom it mu daal koy jàpp di ko mbugal ba mu wane labbe bi ñu daldi andi labbe bi ne ko bàyyil sa diine ji nga nekk irji an diinik mu bañ mu daldi andi am riis muy loolu menuisier yi di daggee dénk yi ñu teg ko ci digg bopp bi di ko riis ba xaajale ko ñaari gaal wet gi daanu fi
ñu daldi andi kooku daan toog ak buur bi te sil ma xawoon moom itam ne ko bàyyil sa diine irji an diinik mu bañ moom itam ñu def ko ni ñu def labbe bi daldi andi xale bi ne ko bàyyil sa diine moom itam mu bañ xam naa xëy na li at yi néew tax na defuñu ko ni ñu def ñooñu da ko daldi jox ab mbooloo ni leen su ngeen demee ba ci montagne sàngam ba yéeg ba ca kaw su ngeen demee ba egg ca fam yam ngeen laajaat ko su bàyyee diineem ngeen bàyyi ko su bàyyiwul diineem nag ngeen bëmax ko mu daanu foofa su fa daanu moom dafay dee ñu dem daal di yéeg ak moom ca montagne wa mu ne allahumma ikfinihim bima shi'ta yàlla na nga ma aar ci ñii ci lu la sopp ba demee ba ca kaw rek doj bi daal di yëngutu ñoom ñëpp ñu daanu xale bi daal di jóg dem si ci buur bi bu ñëwee buur bi ne ko waaw noo def ak sa àndandoo ya mu ne ko yàlla musal na ma ci ñoom mu daal koy jox meneen mbooloo ne leen yóbbu leen ko bu ngeen demee ba ci digg géej ngeen laaj ko su bàyyee diineem ngeen bàyyi ko su ko bàyyiwul na ngeen sànni ko ci biir géej bi moom it mu ñaan ne allahumma ikfinihim yàlla da nga ma musal ci ñoom bañ demee ba ca géej ga rek gaal gi ñu war dal di këpp moom yàlla musal ko ñoom ña ca des ñépp ñu lap waaye moom yàlla musal na ko mu dal di jóg dal di dox ñëw ci buur bi ne ko waaw noo def ak sa gaaya mu ne ko yàlla musal na ma ci ñoom dal ne buur bi nag maa ngi lay xamal ne mënoo maa rey lu dul nga def lii ma lay bëgg a wax buur bi ne ko lool lan la sawar ci lool ndax moom lu ko tàggale xale bi rek la bëgg mu ne ko da ngay dajale nit ñépp ci benn barab benn place bu yaatu su ko defee nga pendre ma maanaam daaj la ci bant wala ci garab su ko defee nga daldi jël benn balu fet ci sama bali fet yi ma yor nga teg ko ci digg fett gi nga ne bismillah rabbil gulaam soo ko defee rek dal di ma koy jam dal di ma koy tiire soo defee loolu da nga ma rey buur bi daal di dajale nit ñëpp ci benn barab daal di pendre xale bi ñëpp di seetaan mu dal di jël benn balu fett ci bali fett yi xale bi yoroon teg ko ci xala gi dal ne bismillah rabbil gulaam dal di tiire rek mu dal di dal ci suddu xam muy sàqum baatam xale bi daal koy téye daal di faatu nit ñëpp daal ne amanna bi rabbil gulaam nit ñi doon seetaan ñëpp ne nun ñëpp day gëm nañ boroom xale bi daal fi mu gëm boroomam bi mu gëm daal ñun moom lañ gëm amanna bi rabbil gulaam ñëpp di ko wax dëkk bépp loolu moo fi coow loolu la ñuy nettali ñi koy nettali di ko jotle xibaar ñëw ne ko yow kat li nga doon bañ far na am nit ñi kat gëm nañ kenn gëmatu la léegi nit ñi yàlla lañ gëm ki xale bii nga rey ak ñi ko jiitu nga rey leen yàlla mi ñu gëm moom la ñëpp gëm léegi mu dal ne kon gas leen ay pax ci peggi yoon yi ñu gas pax yi mu ne taal leen ci safara ñu taal sawara wu yanji mu ne léegi nag ku ñu andi rek bu nangoo dellu bàyyi diineem jim nekk gëm lam gëmoon bu jëkk te moom lañ doon jaamu moom lañ gëmoon bu ko bàyyiwul rek ba wax leen ko ci biir sawara bi loolu lañ doon def nit ña la alxuraan nettali noonu ba benn jigéen ñëw yor doom xaw a bëgg a dellu gannaaw ndax ragluwaayu safara bi
suñ boroom wax loo doom ji tolluwul sax booba fu muy waxe ne ko yaa umma isbiri fa innaki alal xaq ne ko yaay muñal yaa nekk ci dëgg mu daldi nangu ñu boole koog doom ja dugal ca biir pax ma kon ci gàttal xissa bi noonu la tëdde muy xissa boo xam ne nag lu am solo la ndax alquran loo gis mu netti lu nu ko rek yonente bi alayhi salaatu wasalaam gën koo leeral nii ndax xam nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam borom bi daf koo wax ne wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaas ma nuzzila ilayhim xissa bi ni ko suratul buruj andee mënoo ci am détails yi yépp mënoo ci am détails yi waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy ki ko jàngale boo gis ñuy wax alquran ak sunna loolu la litubayyina linnaas ma nuzzila ilayhim ngir nga leeralal nit ñi lii ñu wàcce ci yow xissa boo gis ñu nettali ko nag yu mel ne ya ko sababoon dafay baamuwaat di am ci jamono suñu boroom nag di ñu xamal su mel noona amee ñu xam ne am na loolu ñu mu xewoon ci ñoom ak nañu ca taxawe woon moo tax alquran bari ay misaal loolu wala qad darabna linnaasi fi haadha alqurani min kulli masal borom bi nee na jox naa leen ci alquran bépp misaal bépp exemple rek loo problème boo am rek exemple mi ngi ci alquran yaa xam nga ko wala xamoo ko kon xisa bi lu mat a jàngat la ndax liñ ci jële mooy as-sabaat la ko dale ca ki daan toog ak buur bi te xam ngeen ne lim doon dund ni mu neexe bokk ci ñi nga xam ne ñoo wër buur bi ay conseillers ne ci palais bi xam ne kon dund bu neex ci la nekkoon waaye bi mu gëmee yàlla ngëm yàllaam jëndeetu ko ak daraja boobu mu nekkoon nga gis kon ni mu saxe bañu faat ba kanam labbe ba itam sax moom itam ci diineem bañu faat ba kanam xale bi itam nag moom itam sax ci diineem waaye sacrifice wu jox boppam diine ji ngir diine ji mën a jaar ci kawam continuer ndax nag diine ci nit ñi lay demee borom bi mu ne inna allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuxaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluun wa yuqtaluun yaqtuluun bi sax la jiital wa yuqtaloon yàlla jënd na ñi gëm yàlla jënd na seen bakkan yi ci ne aljana la leen koy faye nu ñuy joxee li ñu jënd nag nee na dañuy xeex di rey ñu di leen rey fa yaqtuluun wa yuqtaloon wa'dan alayhi haqqan fi tawraati wal injil wal qur'aan ngeen gis ci saxaabatul kiram fi lislaam egsi tey ban jot ci ñaata bakkan moo dem te mel ne lislaam bu doon oto bu paan ni ñuy def léeg-léeg oto yi bu ñu paanee tôl yooyu ñu leen di ronal ci suufu pneu yi pour ñu mën a dem lislaam ay tôlam mooy nit ñi ay nit lañuy ron mu jaar ci jàll te nga gis ca Uhud ak ca Badar ak kibaaru saxaaba yooyu yépp yoo xam ne ca la ñu des moom la borom bi naan min al mu'minina rijalun sadaqu ma aahadu allah alay fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddaloo tabdila min al mu'minina rijal ñi gëm yàlla am na gaa yoo xam ne dëggal nañu la ñu dige woon ak yàlla dige ga yàlla mooy fu ma diine soxlaa ma joxe sama bakkat nee na am na ci ñoo xam ne dem nañ faatu nañ minhum man qada nahbahu waaye ñi ci desit dañuy xaar rek wa minhum man yantazir waaye wa ma baddaloo tabdila kóllëre giñ kóllëranteeg yàlla sensé wuñ ko benn yoon loolu jullit la ci bàyyi xel bu baax ci ne te loola bu boobaa borom bi da koy def ngir yëkkati jullit ñi ay daraja tilka al ayyaamu nudaawiluha bayna annaas wal ya'lama allahu alladina amanu minkum wa yattaqisa minkum shuhada nee na suñ borom bu ko sooboon
walaw shaa rabbuka lan tasara minhum bu sooboon suñu borom tabaraka wa taala fu jullit ñi xeexe ñoom ku ñuy xeexal ñoo lay gañe yàlla am na kàttan ak sañ-sañ ci lépp waaye dina boo gisee léeg-léeg mu mel ne dañoo gañe jullit ñi nee na borom bi tabaraka wa taala da ciy segg ñi dëggu ci seen ngëm dëgg ñi mën a am sabaat ndax ñi àndandoo ci biir jullit ñi bari na waaye nag foofu mooy test bi maa kaana allahu li yazala al muminin ala ma antum alayhi hatta yamiisa al xabiisa min at-tayyib nee na yàlla du bàyyi jullit ñi rek ni ñu mel nii rek ñépp di tuddoo lislaam lu dul dana leen teg ay nattu ak i tiis ba ñi ci dëggu feeñ ñi ci dëggu ditam feeñ looloo tax ak nag wa yattaxisa minkum shuhada mu wut ci yéen ay shuhada ay martir ñu am darajay shahada ndax garaat yi yàllay joxe muy an nubuwa wa siddiqiya ba ca tegu mooy ash-shahada ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa ngir ñag ñu mën a yëkkati ay nit bañ egg ci shuhada yi loolu bokk na ci li tax borom bi tabaraka wa taala di nattu jullit ñi di leen nattoo ay fitna yoo xam ne bu ñu saxee ci seen ngëm dana leen yëkkati ci daraja yu kawe kon ak sabaat muy sax ci diine dafa nekk principe boo xam ne fondamental la mënta ñàkk ci jullit mu sax ci diineem jullit bu dëggu boo xam ne bëgg naa jaar ci siraatal mustaqim amuk dogu faw mu am sabaat moo tax nga gis ñu ko daan ñaan rawatina sax mujaahidoon yi daan jihaad jihaad deegu taxaw ci sa kanam loolu dafa metti ci bakkan borom bi tabaraka wa taala saxal borom rek mooy tax mu mën caa wéy nga borom bi naan walamma barazu li jaaluuta wa junuudi qaalu rabbana afriq alayna sabran wa sabbit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkaafiriin daawud xarem ba dañ daan wax taalut nga xam ne moo doon général bi jiite woon xare bi ba mu jàkkaarloog jaalut mooy général bi jiite armée yéefar yi ba ñi gëm yàlla jàkkaarloog ñoom moo ki soldaaram dañoo ñaan ne rabbana afriq alayna sabran yàlla na nga nu sotti ak muñ te nga dëgëral suñuy ndëgg wa sabbit aqdaamana yàlla na nga saxal suñuy ndëggu yàlla na nga nu may ndam ci kaw yéefar yi nga gis itam jullit ñi ci xareb badar moom itam suñ boroom wax na seen mbir ne wa ma kaana xawlahum wala sax ci xaswatu uxud la woon wa ma kaana xawlahum illa an qaalu rabbana axfir lana zunubana wa israafana fi amrina wa sabbit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkaafiriin nee na saxaabatul kiram ba xare ba méttee amul dara luñ doon wax lu may rabbana axfir lana zunubana yàlla nga nu jéggal sunuy bakkaar ak ëppal gu ñu def ci sunuy mbir te nga saxal sunuy ndëggu wa sabbit gis nga ñi ngi ñaan sabaat wa sabbit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkaafiriin gis nga kon sabaat boobu muy sax gi bu kenn weesala sa bopp ne yow xat nga sax ci diine dara mënatu la ciy jële dara mënuta wayafal sa pas-pas déedéet yonent bi alayhi salaatu wasalaam borom baa ngi naan ko walaw laa an sabbatnaaka bu ma la defalul woon sabaat laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila kon xaw tuuti rek da nga jeng jëm ci ñoom ñiy bokkaale ak ñoom ñiy weddi yàlla bu ma la jëbbatul woon dëgëral la saxal la kon da nga leen xaw a fekki doonte lu néew rek da nga leen ko xaw a fekki suratul isra walaw laa an sabbatnaaka loolu kon moo lay xamal ne ndéegi yonente bi alayhi salaatu wasalaam la borom bi wax loolu kon moo lay xamal ne sabaat muy sax dëgër ci diine loolu ñépp a ko aajowoo ñépp a ko yittewoo waaye itam nag
ñu xam ne sabaat boobu itam nag sax gi lu ne mën naa nekk njëgam lu ne mën naa nekk njëgam ba ci sa bakkan génn la fa nga dëkkoon nangu sa alal tëj la torturer la mbugal la rey la sax yooyu yëpp njëgu sabaat la te gis nga xissatu ashaabul uxdud ñoo ñëpp dañoo ñàkk seen bakkan ngir lan pour des ci seen diine bakkan la doon jar booba benn nga ñàkk sa bakkan wala boo ko bañee ñàkk nga génn ci sa diine ñoom ñaar yooyu lañ leen denn la war moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax ne yusabbitu llahu alladina amanu bil xawli saabit fi l xayaati dunya wa fi l axira suñu borom day saxalal day dëgëral ñi gëm yàlla am tawxiid ngëm yàlla gu dëgër da leen di saxal ci alxawlu saabit xawlu saabit mooy kalimatu tawxiid kalimatu laa ilaha illa allah moom la wax ci ay ba ko jiitu kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba da leen ciy saxal ñu dund ci ba faatu bu ñu faatoo itam ci seen biir bàmmeel bu ñu leen laajee ku doon seen boroom lu doon seen diine ku doon seenub yonent ñett yooyu ñuy laaj ci bàmmeel suñu boroom tabaraka wa taala jàpp ndalal leen saxalal leen ñu tontu lu jub ndax loola lañu doon dund ci àdduna wa yudullu llahu zalimin amma ña doon bokkaale nag yoroon beneen pas-pas ñooñu moom bu ñu leen laajee dañuy réer duñ am tontu wa yafalu llahu ma yasha bokk na ci itam lii gën a tax ñu war a yittewoo bunt bi sunu jamono jii ñu toll xam ngeen ne société yi nga xam ne jullit ñaa ngi dund ci biiram li fi ne ci xeeti fitna li fi ne ci xeeti xiirtalaate yoo xam ne yépp yuy soril nit ki diineem la kenn xamul lu mu toll yi fi nekk ci xeeti bànneex ak xeeti subuhaat muy ay lënt yu ñuy lëntal ci diine ji di ko lëndëmal ndax diine ji ñàkk gim ñàkk autorité lu neex waay wax lu neex waay woote benn sanction du la ci fekk loolu bu boobaa pour xàmmee diine ju wér day jafe ndax bi nga xamee ne diine ji dafay am baat yor atte booba melul noonu ku wax loo xam ne waru ko wax loo xam ne doonul lu ñu xam ci diine dañu lay andi boroom xam-xam yi wër la laaj la nga layal li nga wax suñu la yeyee ñu digal la nga génn ci li nga doon wax foo jaaroon doon ko woote nga jaar fa weddiwaat ko soo ko deful la nga yeyoo ci mbugal ji def la ko loolu moo doon aar diine léegi nag loolu itam xam ngeen ne manqué na suñu état yi nga xam ne laïcité la ñuy wax ne lu neex waaye na gëm yoonu kenn nekkul ci pas-pasu kenn te lëm gëmit noona la koy campagnale noona la cay waxe noona la koy wutale mbooloo te ñoom ña joxe sañ-sañ boobu kooka lañ gën a faral kay woote leneen lu wuteeg diine kooka lañ faral ndax xam nañ ne kooku day nasaxal nit ñi day néewal nit ñi kàttan te ñoom loolu lañ soxla ngir ñu mën a yilif nit ñi moo tax gis nga ñooñu ni ñu leen gën a favoriser seeni xew-xew ni ñu koy couvrir ak lañ leen cay jox ci ay financement ak lañ leen cay jox ci ay moyens wuuteeg ña ca def nga xam ne moom xëy na ñu ngay jéem a wax lu leer di ko teg ci alquran ak sunna ñoom sax xëy na amuñu xew-xew yuy sonal kenn waaye lañuy def duñu bëgg mu tasaaroo duñu bëgg sax ñu yëg ko waaye sax dañ leen cay tuumaal ngir nit ña bañ leen a déglu wala ñu bañ a fekkee fañ koy wax kon fitna yooyu nga xam ne moom la ñuy dund ba lislaam nekk garib ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe woon bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama badaa fa tuuba lil guraba nee na lislaam day bi muy doog a tàmbali dafa tuumuranke lool ñi ci nekk ñu di leen joxañ di leen ber nee na dana delluwaat ba melaat noonu te loolu mooy fi ñu tolluwaat fi mu ne ku ne ci lislaam bu wér waxuñu nag ñiy tuddoo rek waaye lislaam bu wér bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a jege dañu lay daal di indexé dañu lay daal di tuumaal dañu lay daal di ber mooy li nga xam ne
moom la ñuy wax ne ki nga xam ne dafa téye diineem hadis boobu Tirmisi soloo na ko assaabiru fihim ala diinihi kal xaabidi alal jamr jamono jooju muy jamono jii ñu ne ku téye ci diineem dëgg day mel ne ku ñëpp xalu sawara moo tax woykat wa ne wa haada samaanu sabri mallaka billati ka xabdin ala jamrin fatanju min al bala mu ne wa haada samaanu sabri jamono ji mooy jamonoy muñ mu ne moo nooy def ak loo xam ne téye ko moo ñëpp xalu safara ñooyam téye diine dëgg moo ñëpp xalu safara ñooyam ka xabdin ala jamrin nee na nag ñëpp xalu safara woowu nag ci ngay doog a mucc ci musiba boo bàyyee xal wi rek fekki lañu lay woo da nga daldi dugal sa bopp ci musiba mooy sa diine da nga ko daldi ñàkk kon umpul képp koo xam ne ko am xel la aajowoo goo xam ne jullit ñi aajowoo nañ ko ay wasaa'il muy ay moyens yoo xam ne dana tax ñu mën a am sabaat lu ëpp sax ni ko ñi nu jiitu woon aajowoo woon ndax ñi nu jiitu woon saxaabatul kiraam ak ña topp ci ñoom nattu ya taroon na waaye shahawaat yi muy bànneex yi ak lënt yi ni mu mel ñoom amul woon seen jamono moom lënt amul woon diine ju leer nañ ñi moo nekkoon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fa nekkoon di ko jàngale mu set becc kenn raxu ca dara kon ñoom amuñu woon problème mu lëntu diine amuñu ko woon bànneex yi itam nii mu tasaaroo ci àdduna ñoom itam amuñu woon jafe-jafe yu mel noonu lañu amoon rek mooy muñ coono yi ñu leen di teg ci seen yaram ci seen bakkan bokk na ci li tax itam ñu gën a aajowoo jàng bunt bi jëm ci wàllu sabaat di ca góorgóorlu ak di ko ñaan yàlla bari goo xam ne xew-xewi dellu gannaaw bari na lool ba ci sax ñiy jéem a góorgóorlu ci biir lislaam jéem a góorgóorlu ci sunna da ngay gis ne ak recul ak dellu gannaaw bari na ci lool ngir nit ki nag tiit ci boppam bali dal ñi muy gis ñoo xam ne fa ñu leen xamoon ak seen pas-pas ak seen engagement fa mu toll woon ñu dem ba yàgg gis mu soppiku lool yor beneen melokaan te mbir ya leeroon na ci seen bopp ci li nit ñi yaakaar ci ñoom waaye xëy na ñàkk a mën a dékku fitna yi ak xiirtalaate yi parce que ni ñu lay sonale ci benn côté bi nooñu lañ lay xiirtale di la dégg ay neexal ay daraja ay poste ay alal yoo mën a am su fekkente ne fekk si nga leen ci nañu bëggee bokk na ci itam li tax ñu war ko yittewoo bu baax mbir mi day mbirum xol maanaam sabaat boobu ci xol la nekk moo tax borom bi ne maa nu sabbitu bihi fuaadak loo xam ne dañ ciy dëgëral sab xol te xol ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe la qalbu bni aadama asaddun xilaaban min al qidri isa jtamaat xaliya nee na xolu doomu aadama moo daq wëlbatiku cin bu baxee noonu muy wañaxe ndox mi di ruli ci biir cin li duutu dal fu nekk mu yëngutu fa nee na xolu doomu aadama moo gën a mën a yëngutu cin lu bax loolu di wañax moo tax sax ñuy wax ne innama summiya al qalbu min taqallubihi ñu ne xol li tax ñu de ko xalbu mooy wëlbatiku gi muy wëlbatiku taqallub mooy wëlbatiku ci wëlbatiku ci lañ ko jëlale aw tur ngir mu mën a tax nag moom xol boobu di wëlbatiku ci kanamu ngelawi bànneex yi ak lënt yi sahawaat yi ak subuhaat yi dafa mel ne ay ngelaw la yoo xam ne yu am doole yoo xam ne bu ñu ko dalee ci kawam mën nañ koo buddi wala mën nañ koo tëral loolee koy dëgëral nag ba yooyu man koo romb te duñ ko yëngal mbir la yoo xam ne yu am solo lay doon yoo xam ne itam lu war la
ab julit xam ko ci xissa bi buñ ci delluwaatee da nga gis ne ñooñu nga xam ne ñoo romb ci xissa bi muy xale beeg labbe bi ak ki doon toogal buur bi toogaaleeg buur bi kenn ku ci nekk sa ngëm yàlla moom nga féetale kaw ci sa bakkan ak sa ay intérêt àdduna waaye nga gis ne xale bi itam li mu doon dimbali ko mooy ñaan yàlla ñooñu ñu ko doon booleel ñu ko doon yóbbu ca montagne yaag di ko yóbbu ca géej ga lépp yàlla la doon ñaan li yàlla doon jaarale ci loxoom ci ay kéemtaani lépp da ko doon delloowaat suñu boroom tabaraka wa taala ba mu demee itam nag ba xam ne ci li ko yàlla xamal xam ne moom bakkanam su ko joxee ci diine ji dana tax ñu baree bari dugg ci diine ji loola mu def ko ngir dimbali ñooñee nga xam ne ñooy nar a dugg ci diine ji ci ñàkk gim ñàkk bakkanam moom comme ni saxaaba yi doon jihaate ngir diine mën a des ba mu yegg ci nun tey waaye nun itam nag noonu lañu amale diine bor war a taxaw def résistance bu dëgër ba diine ji mën a wéy ci anam gi nga xam ne noonu la war a wéyee lënt yi ci nekk ak njaxas yeeg yooyu yépp ñu taxaw jéem ca faxas suñ kem kàttan ak nag ànd ak loola nag lu mu nuy jural nag day am njëg nag day am njëg boo seetee li borom bi ne wa ma naqamu minhum illa an yu'minu loolu ci ngay dégg ne mbir mi loo daw bu yegsee ci yow rek yegsi na du ma terroriste ak du ma nangam ak moytu jàmm laay wooteeg ñii defuñu dara terroriste wuñu kenn yàqaluñu kenn te teewul gis nga ñu rey leen sànni leen ci ay pax borom bi ne wa ma naqamu minhum gis nga boobu man nga xanaa ñii moom dañ doon tooñ nit ñi di leen agressé di dogalaate ku gëmul yàlla ñu bëgg laa rey borom bi ne defuñu kenn daara wa ma naqamu minhum kon loolu njàngee ci ne yow itam bul defee ne rek boo ne man agressé waxuma kenn lu ko naqari man agressé wu ma kenn terrorisé wu ma kenn kon danaa mucc déedéet loolu du la tax a mucc de waaw wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azim bu fekkee yaa ngi ci yu'minu rek yu'minu daal mooy accusation bi waaw boo gëmee yàlla xamal ne accusé nañ la waaw nga ne man yàqaluma kenn tooñu ma kenn ñu la waaye da ngaa gëm yàlla moo tax gëm yàlla gi nga nu tooñee waaw da nga doo tooñ da ngaa gëm yàlla kooku nag kon moo lay xamale kon ku nekk na waajal boppam li ngay dégg ci ay fitna yu baree bari moo tax yi ngay dégg ay nit yu bari ñu daan ñooñu dañu ëppal ak ñooñu la leen dal ñoo ko yóbbee seen bopp ñoom ñoo modéréwul ñoo yorul diine ju dal mu'tadil nekk daal da ngay dal ci diine ji dal bul ëppal fekk xamoo la ñu dund ñoom dëgg mën naa am ngëm yàlla dong ak bëgg a dund sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ leen poussé nag ba ñu yegg ci ñoom itam di def résistance di jéem a fayu ndax itam nag am na yoo xam buñ la ci poussé nag da ngay jéem a fayu da ngay jéem a def sa kem kattan su ko defee nag ñoom lañ leen def ba ñu def loola duñ ko wax waaye ñoom la ñuy def ñoom la ñuy wax ba noppi di ko yokk waaw su ko defee yow jullit sax nga waroon leen a ñaanal bootu sax da nga leen di far bañ waaw da nga leen di far bañ jàpp ne ñooñu musiba lañu yooyu itam nañ ci bàyyi xel bu baax amma wasaa'il yi nga xam ne muy jumtukaay yi nga xam ne nag mooy dimbali nit ki ci mu mën a am sabaat mu mën a sax la ca jiitu mooy al iqbaalu ala al qur'an jublu ci al qur'an mooy bi jiitu ci mën a sax ci diine ndax mooy téye ci buumug yàlla gu dëgër gi mooy lumière bi leer nañ itam nga xam ne moo lay xamal fooy teg sa tànk wa ja'alna lahu nuuran yamsi bihi fi nnaar aw man kaana maytan fa axyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamsi bihi fi nnaar nee na ki jàng alxuraan gëm ko kooku defal naa ko leer goo xam ne moom lay doxee ci biir nit yi kooku ay subuhaat yi ñuy créé ci diine yépp di ko tiimale diine ba nit ñi mën a sori pas-pas bu wér bi ki nga xam ne moom
ci alquran la jàpp ab gisam day leer ci xàmmee li ñuy dugal ci diine te bokk ci alquran dafa bokk ci li ko tax a wàcc rawatina wàcc gi mu wàcc ñu séddale ko wàcc ndoowul benn yoon xam nga yëfar yi dañ doon wax naan waaw alquran lu teewoon rek ñu wàcce ko benn yoon rek globaliser ko rek wàcce ko benn yoon kaamil bi rek xëy rek wàcc wa qaala alladina kafaroo lawla nuzila alayhi alquranu jumlatan waxida suñ boroom ne kadalik nii laa koy wàccee li nu sabbita bihi fuadak déggal li nu sabbita bihi fuadak warattalnaahu tartila nii laa ko wàccee ndànk xew-xew par xew-xew bu ne bu ñëw alquran ñëw dëgëral la ca wax la noo koy traversé ba nga jàll maanaam mu dëppoo wàccug alquran ji dëppoo ak action yi xew-xew yi buñ ko globalisé woon teg rek nga stocké ko bu xew-xew ñëwee nga doog a ubbi xool ban aaya mooy war a régler xew-xew bi kon du ànd ak dund gi waaye borom bi da ko bàyyi muy ànd ak situation yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di toll aaya ba ñëw directement ca loola parce que garab gi ñu bàyyi ba fi ñu koy yëngale di ko bëgg a buddi ñu doog a ñëw samp bant ci wet bi koy dëgëral ba kooku du ko mën a buddi bokku la ñu jóoroon bant yi fee rek ne la saa boo gisee kuy bëgg a buddi garab gi rek fabal benn bant nga samp déedéet dañ koy ànd ak action bi koy bëgg a dindi boobu la ñuy booleeg ak li koy dëgëral moo tax mu ne kazalika li nu sabbita bihi fuaadak wa rattalnaahu tartila alquran nag li tax mu nekk source bi nga xam ne moo jiitu ci liy dëgëral nit ci pas-pasam mooy dafay suuxat ngëm yàlla xam nga gëm nga yàlla waaye ngëm yàlla dafa laaj suuxat dafa laaj dëgëral wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum zaadathum alquran buñ ko jàngee day dolli ngëm luy dolli ko rek day gën a dëgër du wàññi ko te lu dolli kootul rek dafay wàññi ko wa yasdaada alladina amanu imaanan day sellal itam bakkan ci jokkoo gi muy jokkoog yàlla ndax saa booy jàng alxuraan rek yaa ngi am audience ak yàlla waaw yaa ngi am audience ak yàlla yàlla nga toogal ay waxam ngay wax yàlla ay wax ngay dégg bokk na ca itam alxuraan dafay jox jullit bi ay gisiin yu leer ci li nga xam ne moo ko wër ci liy xew da ko ciy jox réponse tontu yu leer yoo xam ne duutu am lu muy déngi ak lu muy sikki sakk day mën a jël position yu leer yoo xam ne du ca delluwaat gannaaw bokk na ci alxuraan dafay tontu lënt yi ñu lay jéem a andil dut yi ñu lay jéem a jox di la duteloo ci mbir yi bàyyi ko ci yëppar yéeg naafeq yi dala ci jox ay tontu yu leer yoo xam ne day tax nga mën a dëgër boo seetee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam but yu mel noonu ak attaque yu mel noonu yoo xam ne wàllu moral lay doon ba ko démoraliser ci wàllu diineem xam nga ci lañ doon waxe naan Muhammad mi dey sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo baax booba wax yi nga fa gëj a ñëw suñ boroom tontu ne maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa yow itam léeg-léeg nga tollu situation boo xam ne digguma góorgóorlu sa diine yàlla teg lay natt yu metti ñi lay kontar naan kii yàlla ji muy woote yàlla bana ko diine ji yàlla gërëmu ko parce que kon lii du ko dal boobaa dellu ci suratu duha boobu nga jàng ko maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa ndax alquran lu mu la nettali rek dafa doon situation boo xam ne yow itam la xewoon ba loola xew ba aaya ba wàcc yow itam da nga dund lu mel noonu léeg-léeg beneen ba it ñu koy tuumaal ne moom lii muy wax daa am ñu ko koy dicté rek ñu ne daal am na benn menuisier bu fi nekk boo xam ne romain la ne ci Makka ñu ne moom ci la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dem bu guddee mu di ko jàngal maanaam li muy wax daal dañ ko sol rek suñ boroom tontu ne lisaanu allati yulxiduuna ilayhi ajami wa haada lisaanun arabiyun mubin làmmiñu kañuy wax ne moom moo koy jàngal kooka sax li gën a yéeme mooy moom déggul arab te lii nag moom li muy wax làmmiñu arab la ca néew ba gën a kawe arab yan nàmp arab mënuñoo wax sax lu mel na li muy wax moom waaw kon nag kadul arab moom nu mu ko mën a jàngale lii kon
yooyu yëpp ay dut la yu ñu doon sànni yoo xam ne alquran day ñëw di ko tontu ndax loolu itam léeg-léeg da nga koy dégg da ngay dégg ñu naan ñii daal li ñuy wax dañ leen koy waxloo rek daa am ñu leen di financer wala daa am ñu leen di jox xaalis pour ñu wax li ñuy wax sax gëmuñu ko ay ñeneen la ñuy waxal waaw. nga gis itam nafiq yi ko doon wax naan izan lii wala taftin nii xare bi ñu ne ko jox nu ndigal nu toog bul nu fitnaal ndax ñun bu ñu demee bu ñu jaxasoo yéefaree seen jigéen ñaag yooyu dañ nuy fitnaal borom bi ne ala fil fitnati saxatu ñoom ñi ngi ci fitna ba noppi ñoom nekk gi ñu nekk ci ñàkk gëm yàlla gu wér loolu ci boppam mooy fitna loolu kon ci ngay gisee alquran ni muy corriger ni muy jubbantee yépp sikki sàkka yoo xam ne doon lañ la ko bëgg a andil bëgg ci lëndëmal sam xel ci sa diine ñaareel ba tënku nag ci sharia tënku ci lislaam gannaaw boo dee jàng alquran nag nga tënku ci li alquran wax ci di ko jëfe loolu mooy tasbit bi borom bi wax yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli saabit bi muy alquran li muy jàngale nga tënku ci bi ngay dund dana tax boo faatoo itam borom bi defal la tawfiq nga mën ca tënku moo tax Qataada ne ci dundub adduna bii yàlla da leen di saxal ci lu baax ca àllaaxira ci seen bàmmeel yàlla jàpp ndalal leen tontu lu bir boo demee ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax nit ki bu ñu ko suulee ci bàmmeelam ñaari malaaka dañ koy ñëwal dij ko laaj ko kan moo doon sa boroom mu tontu rabbi yàlla fekkee ku nekkoon ci pas-pas bu wér la lan moo doon sa diine mu ne diinil islaam ñu ne ko kooku ñu yabaloon ci yéen mooy kan ak loo ca doon wax mu ne huwa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lañ cey teg mooy wa maa yudrika waaw noo def ba xam loolu mu ne qara'tu kitaaballah fa amantu bihi wa saddaqtu noonu la dikki ci xadis ba loolu la tontu kooku tontu bu jubbi amul leneen lu mu lay na moo tax mu mën a tontu nii lu may qara'tu kitaaballah dama jàngoon téereb yàlla ba gëm ko dëggal ko kon moo lay xamal ne alquran mënta ñàkk ci julit bi mu di ko jàng moo tax borom bi ne walaw annahum faalu maa yu'azuuna bihi la kaana xayran lahum wa asadda tasbita nee na li leen gën a mën a dëgëral dëgg mooy ngeen di def li ñu leen di jàngal ci alquran ngeen di ko jëf walaw annahum faalu maa yu'azuuna bihi la kaana xayran lahum wa asadda tasbita moo leen di gën a saxal ci dëgg moom alquranul karim bu dul loolu nan la ñuy mën a séentoo ak sax ci ñoo xam ne dañoo tayeel ci jëf-jëf yu baax bu fekkente ne fitna dëlmal si na ñooñu ñooy gën a gaaw a am defet ci kanamu fitna yooyu waaye ñi gëm yàlla nag ba noppi di jëfee la leen gëm galaaj ñooñu borom bi da leen di gindi ci sababu seen gëm teg leen ci siraatal mustaqim yahdihim rabbuhum bi imaanihim loolu tax na yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan sax ci jëf yu baax lépp loo xam ne lu baax la ko ca gënal mooy la ca gën a mën a sax waxuñu looy def tey ëllëg nga bàyyi waaye seetal li nga gën a mën a saxoo ci ndolle ni yiw yi nga taxoo loola yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne man saabara ala sintay asrata raka min as-sunna bana allahu lahu baytan fil janna nee na ko saxoo fukki rakka ñaar ci sunna maanaam ci naafila nga taxoo ko borom bi tabaraka wa taala dana la tabaxal kër ci aljanna li bëgg wax mooy saxoo gi rek nga bañ di ko def tey ëllëg nga bàyyiwaat nga gis ci xadis xudsi bi suñ borom di wax ne wa maa yasaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil atta uhibba sama jaam bi du deñ di ma jéem a jege ci ay naafila kon du deñ naafila bul def tey ëllëg nga bàyyi waaye da nga koy taqoo loola mooy li lay saxal ci sa diine mooy li la cay dëgëral ñetteel ba bokk na ci yi ñuy dëgërale pas-pas mooy di seetantal na xissay
yonent yi di ko jàng moo xam ne nag njàngoom jéem caarooy lay doon alxuraan nettaliwul dara pour rek passe-temps noonu ak di yéem kam xew ca moom moo tax sax gis nga xissa yi muy nettali diggante yu bari da koy tëb yi nga xam ne doonul loo mën a roy concerné wu la mënoo koo roy mënoo caa jële yenn leçon da koy tëb xissa yi point yi nga xam ne moo la ci mën a jariñ ci nga mën a tirer ay leçon yooyu rek la lay tuddal nanu xam ne yàlla du nit du juum moo yor nganeel moo làqi koom moo bind lépp te moo ko moom